aousubillahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmaaniirrahim arraditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba naajeytuhoo bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw sant yàlla julli ci yonantam bu màgg bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal di sàkk fi ñaan ñoo ngi am mbégte lool ñëwaat fii ci Serigne Abo Mbacké moom Serigne Bassirou Mor moom soxna Faty Dia moom Serigne Bassirou ñu fas yéene dellu siwaat ci téere bi nga xam ne ci la ñu nekkoon jamono yi yëpp ngeen nu ciy dégg ñu dellu siwaat ci waaye balaa boobu ñu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar yàlla sàmm ko te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Serigne mag bi lépp mu defee ko na mu ko soobee di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mahamadul Bassir yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem ñi mu bokkal Serigne Touba. kon mun naa ñu dellu siwaat ci téere bi bu ko defee ñu dugg ci ñeenteelu xaaj bi incha allahu rabbi ñu bàyyi leen ñu ànd ak Serigne Abo bismillah tafadal mas bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ala xadimi assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi yamoon kon ci fii jeexeer kër bu mag boobu di Maba Jaxu doon sàkkoo ci sëriñ si ñoom ñëpp ñu fekk ko Saalum mu ne ngiroon da doon bañ ceddo yi doxaleen gannaaw fayu ci ñoom gannaaw bi mu jëfalante ak ñoom boo defee nag ñu daal di tuxu ñoom ñëpp lu ci dul koo xam ne daa am gàntul dem lott na ci mën a dem ku ci dul kooku rek màng nga sa waa kër rek say doom dem ka nga xam ne daa am gàntul mën a dem toog munta dem waaye ku munta demit ak njabootam gépp danañ dem mu ne loolu nag bari na ci ñoo xam ne sax xam na ñoo xam ne xaw nañ ko ca mere moom Maba Jaxu ci noonu mu doon màngi sëriñ sépp leen yóbbu kon waaye Maba daal lu mën a xew mënees na koo dogal ngànt ci lu baree loo xam ne rek xaw na ci échec ci wàllu politique mënees na koo dogal ngànt ak it ñàkk gum ñàkk tey ak it ñàkk gumu ñàkk diisoo mënees na ko dogal ngànt ndax moom ko xéeroon la ci taxawal drapeau l'islam ak ñoŋal l'islam ak ñoñ l'islam seen jàmm daal ñoroon na ko lool yëkkati drapeau l'islam ak wattu ñoñ l'islam ak ñoŋal leen mu ne loolu lu ko ñoroon la moo tax yeneen yi ci des yépp ci ay rëcc mënees na ko cee dogal ngànt mu ne tam moom itam boole naja ci loolu ma wax ñàkk a diisoo geek ñàkk a teegi mënees na ko dogal ngànt ndax nekkutoon ku am tabax xor ci wàllu xam-xam mu ne Maba Jaxu xóotul woon ci xam-xam lool di te itam xóotul woon ci wàllu xam-xamu fiq itam te it politique gu nguur yeeg diine ji taxutoon mu jonjong moom ba xam ko dëgg-dëgg lu mën a xew daal ñoo ngi ñaan yàlla mu ne mu jéggal ko ay rëcc rëccam dafay ko ca lislaam gën ji pay ndax lu mën a xew rek yëkkati na sooroo lislaam yëkkati na dëgg ay drapeau te taral na ñooñ lislaam itam def na ci lu baax loo xam ne daal mënees na koo jéggal ay ayibam ndeem am na ay sikk noonu la ko waxee an la tudkara bi janibihi uyubuhu in kaanat ma ne ci jamono yooyu Maba di màng nit ñi ak sëriñ si di leen yóbbu Saalum nag ci la rombe maami sëriñ bi di way juram di maam maaram maanaam maam Balla Aysa lay wax maam Balla Aysa mi nga xam ne mooy way juru Maam Mor Anta Sali mi way juru sëriñ bi mu ne jamono yi Maba di màng nit ñi jëmee Saalum romb na ko te jamono boobu maam Balla Aysa toll na ci juróom-ñeent fukki at mu bëgg koo boole ci ñi mu yóbbu Saalum boobu maam Balla mi ngi ci dëkkam bi ñuy wax Singi mu ne ab dëkk la boo xam ne mi ngi ci catul Saalum ci li féete ak Bawol waa këram ak ay doomam ñëpp ne foofa ne maam Balla ku màgg la woon ci ay nitam ku ñu respecté la woon la ku amoon solo la kuñ toppoon la kuñ déggoon ay kàddoom la waaye ba mu sàkkoo ci moom moo ànd ak moom dem Saalum maam Balla Aysa daf ko jox ngànt ndax boobu mage la
da koo jox ngànt ngirug mage waaye da koo booleeg doomam Muhammad ibnu Habibillah muy maam Mor Anta Sali mi way juru sëriñ bi la ko booleel mooy way juru sëriñ bi di sëriñam it ci wàllu xam-xam ndax moo jàngal sëriñ bi mu ne maa ngi xamle nag téere bi fu ma waxee Cheikhul Walid sëriñ bari waajur fu ma ko waxee rek na ngeen xam ne Maam Mor Anta Sali laa bëgg a wax kon day wane ne dana ko tudd ci téere bi lu bari mu ne nag fu mu waxee Cheikhul Walid na sëñ Tuba waxoon ca Masalikul Jinaan nga xam ne dafa war a tudd Imaamul Ghazali lu bari di ko cité dem ba ne fu ma nee xaala rek xam leen ni Imaamul Ghazali lay wax sëñ Bachir mu noonu la waxee fii ne fu ma nee Cheikhul Walid sëriñ ba di way jur xam leen ne Maam Mor Anta Sali laa jub la wax ndax lim ko war a tudd ci téere bi day bari moo tax mu ne jamono yi nga xam ne nag ñi ngi waaj di dem Saalum sëriñ bi moom ma nga Jolof la nekkoon ca nijaayi way juram bu jigéen nga xam ne maamam lay doon nijaayam jooju mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe al mufassirul kabir nijaayam la waaye baay maamam la maanaa ndax mooy nijaayi Soxna Jaara waaye maamam la itam ndax moo Maam Mor Anta Sali ay doomi baay lañ Tafsir Mbàkke Ndumbe moom boobu ma nga Jolof fa la sëriñ bi nekk boobu sëñ Bachiru nee na sëñ bi nee na ma baayam da ko fa yóbbu ca nijaay yaayam jooju di maamam da ko boole woon ak moom at mi mu feree ci saahir la ko boole ak moom mu dem foofa boobu Maam Mor Anta Sali ma nga njàkkaan ca xuru mbakk gi ma la waxoon sànq fa la nekk boobu jógee nañu Mbàkke bi nga xam ne mooy fi sëriñ bi gënee àdduna ba dem xuru Mbàkke nee na bañ fa nekkee ba sëriñ bi fer nag la ko booleeg Tafsir Mbàkke Ndumbe mu nekk ak moom Jolof mu nekk ak maamam jooju di baayam bu ndaw ba tey ni ma la ko waxee waaye di maamam ndax mooy càmmiñul maam Astawaalo mu jur Soxna Jaara moom Tafsir Mbàkke Ndumbe fa la nekk ca moom ba mata dal jàng moom sëriñ bi Tafsir Mbàkke Ndumbe tàmbalil ko jàngal ko alquran ba mu mokkal alquran ci loxoy Tafsir Mbàkke Ndumbe moom loolu la sëñ Basiir wax moom Tafsir Mbàkke Ndumbe moo jàngal sëriñ bi alquran ba mu mokkal gannaaw bi nag la faatu moom Tafsir Mbàkke Ndumbe rahmatullahi alayhi mu ne nekkoon na góor gu baax ku bari xam-xam ku am diine bokkoon na ci li nga xam ne mënees naa rafet njort ci moom muy wàllu ngaat nga te yonent bi daana ngaat nga gu rafet jamono yi muy faatu moom Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu dafa fekk muy bind ab kaamil boo xam dafa tàmbali ci xaaju kaw bi Baqara tàmbali xaaju suuf bi di Maryam wala qaala maa qul lu mu jublu woon ci loolu mooy day bañ kayit gi xaw a yeexe fandi di ko yàggal ndax dafa yàkkamti kaamil bi ndax bu bindee xët wi faaw mu xaar ba xët wi fendi mu soo ko wëlbati bind wet gi ci des ne loolu nag la doon bañ moo tax dafa tàmbalee Baqara tàmbali di xaaju kaw bi tàmbali xaaju suuf bi bu bindee aw xët ci xaaju kaw bi teg ko bind aw xët ci xaaju suuf bi balaa boobaa noppi xar wi mu jëkkoon a bind fendi mu wëlbati ko mu ne bañoon na kaamil bi yeex moo tax mu def noonu sunu borom nag ci dogalam ba kaamil ba daataan àgg mu wuy ji boroomam nee na waaye ngaan nga gu rafet gi nga xam ne mënees na ko ngaan nga tax ñu mën a rafet njort ci moom ngaan nga googu mooy xaajub kaw ba ma nga yemoon ci fi sunu borom di wax wa amma alladina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun nga xam ne ma nga ca suuratu Ali Imran ca xisib bu ñuy wax xisibu lan tanaalu di juróom benneelu xisib ci xaaju kaw bi foofu fala mbindam ci xaaju kaw bi yem mbindam ci xaaju suuf bi yem ci fi sunu borom di wax asxaabul jannati xayrum mustaqarran wa axsanu maqila ñaari ay yëpp di wane jëmm yiy texe ëllëg dugg aljanna am seen xar kanam day wax tàll te ñooy waa aljanna aaya jooju itam mi ngi ci suuratul furqaan ci xisibu wa qaala alladina laa yarjuuna ji di juróom benneelu xisib moom it ci xaaju suuf bi kon ñaari xaaj bu ci ne amoon na ca juróomi xisib ak ba dugg ci juróom benneelu xisib bi mu ne foofu la faatoo moom Tafsir Mbàkke Ndumbe ak ay texe yooyu nga xam ne ci la yam bi muy bind
mu ne loolu di ngaan nga lu rafet loo xam ne mënees naa tax ñu rafet njort ci moom. li lépp di dellu ci ni sunu borom tànnale Serigne Touba askan wu baax askanu diine ndax Tafsir Mbàkke Ndumbe mii mooy càmmeñul Maam Asta Waalo mii way juru Soxna Jaara mii way juru sëriñ bi. kon yàlla mu ne yàlla na yàlla dëggal ngaat nga loolu te yërëm ko yërmande ju yaatoo yaatu te fay ko ci nun aw yiw amiin moom Tafsir Mbàkke Ndumbe moom. gannaaw bi Tafsir Mbàkke Ndumbe faatoo sëriñ Basiiru nee na sëriñ bi dafa dem ci nijaayi boppam nag di sëriñ Bosoobe sëriñ Bosoobe mi nga xam mooy nijaayi lenqem ndax moo Soxna Jaara ñoo bokk lépp fa la dem nekk ak moom. mu ne sëriñ Bosoobe moom itam imaam ju bari xam-xam la woon ku boole woon ak njàmbaar la njàmbaari yaram ak njàmbaari diine jàmbaar la woon moo tax mu melal ko sax bayit woowu ñuy wax jamaa shajaate wal xudua li rabbihi ma axsana al mihraba fi l mihrabi mu ne boole woon na ak njàmbaar ak ragal boroomam mu ne mihrab mooy koo xam ne fu mu xarekat ab xare bu mu dem dàq mu ne kooku bu ñu gisee ci mihrab bu mu taxaw di julli dara du gën a rafet loolu nga xam day boole ak njàmbaar ak ragal boroomam boo taxawee ci mihrab ba it mate ko sëkk bu demee ca xare ba mihrab bu jëkk bi foofu lañ ko tëggee bu demee ca xare ba mate ko sëkk waaye bu demee ca mihrab ba di jaamu boroomam itam mate ko sëkk moo tax mu ne ma ahsanal mihraba fil mihrabi noonu loolu mooy melaw Sëriñ Bosoobe radiyallahu taala anhu mu ne ci loolu la nekk nag ba maba moom yi ni mu la ko waxee nag mbir yi wëlbatiku ba Lat Joor amir moom nee na ci loolu la nekk bari mbir yi wëlbatiku nag ba maba woote jihaar jooju jëme ñëpp Saalum sëñ Bosoobe moomu ak Maam Mor Anta Sali ñoom ñëpp bokk ca ña àndoon ca jihaar ji dem fekki maba dem Saalum mu teg jullit ñi lu metti loo xam ne ni mu jiitoo léegi ñu baree bare sax meram nañ ko ci moom maba mu ne bañ àggee Saalum nag dafa sàkku ci ñoom jullit ñi ñu sàkk kenn koo xam ne ñoom ñëpp dañ koy def kilifa di dellu ci moom xeeti fataawa yi ñuy def ak yëpp ñuy mën dellu ci moom mu ne ñoom ñëpp ñu noppi mu ne leen tànn naa Sëriñ Bosoobe bu ngeen ci juboo man na na koo def kilifa mu nekk imam bi di mufti bi ñun ñëpp ñuy dellu ci moom ndax mbooloom jullit fuñ tase war a am kilifa nee na ñoom ñëpp nag ñu juboo ci moom ci loolu jël Sëriñ Bosoobe teg ci seen kanam doomi soxna ya nekkoon Saalum ca jihaad ja bari nañu waaye ñoom ñëpp Sëriñ Bosoobe moo doon seen kilifa ci wàllu diine di seen mufti loolu di dellu ci ni ma la waxoon sànq ni sunu borom waajale sëriñ bi mu ne nekk nañ foofee ca Saalum ak maba ay at ba yàlla dogal Lat Joor jóge Kajoor ci lu doxoon digganteem ak Maajoojo Fall tubaab yi jàppale Maajoojo mu falu Lat Joor nag dawe fa ñëw Kajoor ngir sàkku si ndimbal ci jullit ñi fa nekk mu ne bañ agsee nag ba nga xamee ne nag ñëw na ci Saalum ba mu duggee maba yebal ay ndaw ñu dogale ko ca yoon wa xamal ko ne ko duñ nangu mukk mu ñëw ànd ak ñoom nekk ci dëkk bi taddu daa tuub ba noppee dugg ci lislaam ndax caddooy booba doonte ci lislaam lañ judd waaye seen lislaam amul solo lool Lat Joor xam ne pexe amut mu dal di tuub ñu ànd ak moom dugg ca réew ma Lat Joor nekk ak doomi soxna yi ak sëriñ sa foofee ca Saalum mu ne mujjug Lat Joor it mujj gu baax la ndax sax na ca lislaamam jooju ba nim faatoo ba dogalub yàlla sax mujj na nag delloo ko Kajoor gam bëggoon a yilif sunu borom mujj nag ko delloo mu nekk buurub Kajoor mu ne ci mbooloo gi nga xam ne mbooloo mu baree bari booloo woon nañu nekk Saalum giiri jullit yu baree bari yu soree xamante nañ day mel ne ko jihaad jooju amoon na njariñ am na njariñ lu mu jur mu ne xeet wi jariñu ci am ci ay may yu bari booba itam Cheikhul Walid ni mu la ko waxee sànq Maam Mor Anta Sali ñëpp xam ko ci rafetuk jàngale ak wéruk fiq ak ñeme gum ñeme dëgg ak nekk gum ca nekk bu leer a leer a leer mu ne mujj nag
jullit yu baree bare ak ñiy sàkku si ay laaj ci seen masaa'ili diine ñoom ñëpp ñëw di ko wut si di ko fekk si. Lat Joor it daal di aju ci moom di ko ubbi ko ci mbiri diineem lu bari ma ko cay laaj Maam Mor Anta Sali di ko ca tontu ba mujj sax gorom le ak moom ci doomi baayam mujj na denc doomi bàyyi Lat Joor bu ko defee buumu kóllëre géeg xaritoo ga doxoon seen diggante nag gën a dëgër. lii lépp nag Maba mi ngi ci kàttanam googu yilif Saalum di man ne ko nekk buurub jullit ba dogal ba nag yóbbu ko ci mu songu Siin foofa nag mel na na fa la dogal ba agsee Siin nekk réew mu tuutee tuuti moo xam ne ñu bari dañ koy xeeb tax la waroon ci waajal xare ba mu waroon a waajal xare ba ngir songu Siin defu ko ngir Siin booba buur réew mu ndaw la te tàmm na gañe xare yim daa xare ceddu yi yëpp loolu tax na mu jàpp ne xëy na Siin du doon lu koy lëjal lool mën na ko nangu ci bu gaaw moo tax la ko waroon lépp ci kàttan gu bari waaye lam fa yóbbu sax la muy néew néew daanaka Siin xawu koo attan waaye nag ci ñàkk a organisé ak ñàkk a waajal xare ba na mu war a dëgg ànd ak waa Siin nga xam ne moom dañoo tëx lu nga xam ne fañ nekk mooy mën nañoo dee ba jax tàkk seen dëkk bi jaral la leen loolu waaye kenn du deltu gannaaw ci la songe Siin nag dogal ba fa la agsee ñu sànni ko ay jam-jam ca kaw fas wa moom Maba Jaxu mu daanu bam daanoo kanam gi jubluwul xibla waaye xare ba la jublu ka ko bëggoon a wëlbati ne na ba nga ko bëggee wëlbati jëmale ko xibla mu junj ko ne ko bàyyi ko ndax bañ bu wëlbati ko jublu fu bokkut ak xare ba muy nuru daw te daw ci jihaad ci diine bàkkaar bu rëy rëy la loolu lépp bu di dellu ci kon njàmbaar ak Maba Jaxu ak dëgg gu mu dëggu ci gëm diine ba ci mujjug noo xam googu mu ko ciy feeñal rahmatullahi alayhi ci loolu nag kon la Maba Jaxu faatoo ca Siin ay donoom dellu Saalum yilif dëkk ba yam ca Saalum futuxaat ya mu defoon ci Saalum ñu téye ko nag yor ko ña nga xam ne ñëpp nag Maba leen taxawoon a dem Saalum ñoom ñu ci bari nag wëlbatiku ñibbi dellu fañ jóge woon ca la Lat Joor delloo Kajoor fekk maa jooju am na lu dox digganteem ak tubaab yi bañ falli ko ba yàlla dogal Lat Joor ba mu duggee Kajoor nag lañ ko fal mu nekk buurub Kajoor ba xew-xew yi ay wuute am digganteem ak tubaab yi moom it tubaab yi daaj koy folli ñoom itam dal di méngoo réew mi nag coloniser ko bu biir mubasharatan kenn falatuñ kenn muy nekk buur ña fi doonoon ay doomi buur ak ña daa falu ñu def leen ay chef de canton nga xam ne fa ñu nekk léegi tubaab ba lañ fay nekkal waaye kenn ameetul sa àtte bopp tubaab yi ci lañ coloniser réew mi nag coloniser bu wér a wér a wér dañ Bachir nee na ci dellu Lat Joor googu nag ba muy dellu Kajoor ci la sàkku ci Maam Mor Anta Sali mu ànd ak moom dem Kajoor nekk murshidam bu koy dimbali ci wàllu diineem bu ko defee nag ci la méngoo atte yi ndax amul woon ci nit ñi kenn koo xam ne dana wéeru ci moom ku dul moom ba Maam Mor Anta Sali gisee ne Lat Joor lii mu sàkku ci moom ci ay laabire mu xam ne ci wartee fi laabire la bokk na ci diine mu yaakaar ci yoolub yàlla ci la ko nangule loolu Lat Joor sàkk ci moom mu nekk ak moom nekk xaadim di ko àttel ci mbiri diine di ko ci laabire Maam Mor Anta Sali xam ne loolu laabire gu wartee fi diine la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ad-diinu nasiha mu nangul ko loolu ngir yaakaar ci yoolub yàlla ak la yonent bi wax ne la ay yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayru laka min humrin naam yàlla gindee ci yow kenn rek moo gën ci yow àdduna ak la ci biiram loolu moo tax mu nangul Lat Joor loolu mu sàkk ko ci moom nekk ak moom di ko àtteel ci mbiri diineem ànd ak moom dem Kajoor Lat Joor dogal ko suuf ci wetu kokki mu suuf suñuy wax Pataar Maam Mor Anta Sali dëkk fa ak njabootam ca wetu Lat Joor ndax daawul nangu dëkk ak Lat Joor ci benn dëkkam da koy dànd ndax daara la yor te daara àndut ak nguur loolu moo tax mu daa ko sori bu Lat Joor dëkkee fii mu dëkk fii moo tax mu
ca wetam mu wutal ko fa dëkk mu tudde ko Pataar. gannaaw bi la jóge foofu dem Mbàkke Kajoor mu jox ko bis boo xam ne fa jotee Maam Mor Anta Sali ñëw fekk si Lat Joor di ko atteel wax nañ na talaata la ko daa def bu sëñ Basiru andiwul talaata ji waaye gannaaw bi am nañu wax loolu bu bis ba jàllee mu dellu ci daaraam ba bis ba del seeti mu ñëw di laabira Lat Joor ci mbiri diineem lépp lu Lat Joor yëkkati ci mbiri diine te xamu ci àtte ba it mu laaj ko Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali leeral ko ko ci loolu la nekk nag di jàngal ay taalibeem di yor daaraam itam di ubbee mu ne lii lépp nag sunu sëriñ Tuubaa mi ngi ci wetam nekk ci biir daaraam yii mu la nattali yëpp nag Maba Jaxu Lat Joor ak digganteem ak waa Kajoor ak tubaab yeeg niñ colonisé réew mi mu ne yii yëpp taqallubaat yi xew-xew yii di xew ku ne xam na ne dana am lu mu bàyyi ci xelam ku mel ne sëriñ bi dana ko bàyyi ci xelam loo xam ne dana ko yóbbi expérience ci wàllu addunaam mu ne ndax boroomu xel dara du ko romb lu dul dana ca xalaat rawatina ko mel ni sëriñ bi nga xam ne ni mu la waxe woon am xelam ci gannaaw ak ñawam xew-xew yi xam dana am lu mu ko dimbalee ci masuliya bu rëy bi nga xam ne boroomam teg na ko mu ne ci jamono yooyu nag noonu lañ nekkee ba ni mu la ko waxee sànq tubaab bi ñëw coloniser réew mi ba xeeti nguur yëpp nag dañ fi mu ne ci loolu la Maam Mor Anta Sali moom wéy ci daaraam jooju ba Lat Joor faatoo itam mu wéy ci daaraam jooju ba wuy ji boromam mu sax fi la bàyyi Lat Joor ndax Lat Joor Maam Mor Anta Sali fi la ko bàyyi. mu ne ci lii nag yi nga xam ne xew-xew yi bàyyi na ko ci xelum sëriñ bi ak diine ji nga xam ne da koo nàmp muy ragal yàlla ak jaamu yàlla di diine ji nga xam ne da koo nàmpe ci way juram maam Jaara ak tawféexi sunu borom ji nga xam ne dimbali na ko ci loolu nag la màggee na ci ba mujj siiw ñëpp di ko waxtaane jàng alxuraan teel ko mokkal lool jàng xam-xam ba fànn yëpp mu géeju ca ba tàmbalee taalif ay téere xam-xam ci nekk way juram Maam Mor Anta Sali am na ci téere yoo xam ne sax Maam Mor Anta Sali jàngaleel na ko boppam ci daaraam Sëñ Tuubaa ko taalif mu ne loolu nag loo am solo la ci mbir moomu mu ne sëñ mu ne wéyut nag ci loolu mu ne ci loolu la wéy ay at yu néew a néew ci njàngaleem moom ak ci njàngam googu ba jeexal fànni xam-xam yépp ni mu la ko wax léegi ba tàmbalee taalif mu ne nag nekk ak waajuram Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali muy jàngale ci biir daara ji mu ne boobee mu nekk ci biir daara yi Maam Mor Anta Sali nag musta yëngal dara ci warteef yi topp waajuram lépp ca la nekk donte lii Maam Mor Anta Sali nekk ci di àtteel Lat Joor sax taxutoon mu jubbu sëriñ bi noonu waaye lépp rek ginnaaw sunu borom moom dafa saltaane allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan mu ne loolu sunu borom santaane nag ci jaxasoog sa wayjur maanaam ihsaan njekk ak lépp lu rafet nga jëfalante ak sa wayjur loolu moo tax mu ne musta jéem a yëngal dara ba tax na boo seetee sëriñ bi liggéeyam bépp sax mi ngi tàmbali ama asash gannaaw Maam Mor Anta Sali mbindam boo ci xool daanaka min ami atashin lay wax lu mel ne qabilta li min atashin ahaytu mawlidan nabi min asashi kon gannaaw Maam Mor Anta Sali daal damee ne ci la tàmbali mbooleem lu muy tàmbali Maam Mor Anta Sali itam nag bàyyi woon ko xel lool ndax lim gis ci moom sopp ko lool rafet ci moom njort lool sëñ Basiru wax ne sax dafa mel ne sëñ bi mooy ñeenteel ñett ña nga xam ne dañoo rafetoon ci ñoom njort ba ñëpp gis ne seen njort loolu mujj na di dëgg te mooy njortul Asiisu Misra ba mu ne soxnaam sa akrimi mathwaahu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu walada ak mu Firawna ba mu waxee soxnaam ak soxna Firawna Asiya ba mu waxee Firawna moom it qurratu aynin lii wa laka laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu walada ak Aboubacar ba mu wuutalee Omar mu nekk xilaafa mu ne wuutal naa leen koo xam ne bu fekkente ne jub na maandu na taxaw na ci warte fi diineem loolu mooy li ma jort mu ne ñetti njort yooyu nga xam ne ñëpp dem nañ ba xam ne
lañ doon njortu wér na mu ne sëñ Tuubaa moo leen ñeenteel ci njortu lii Maam Mor Anta Sali njortoon ci moom. ku ne xam ne njort lu rafet lu mu amoon ci moom rek lu ko kawe am na ci mbirum sëñ Tuubaa. mu ne sëñ bi dañut ci yoonam woow yi ànd ak way juram woow yi mujj way juram sax jébbal ko li ëpp ci wàllu jàng mi lépp li ëpp ci jàngale mi sëñ Tuubaa féetewoo ko di jàngale. li ëpp ci téere yi nga xam ne téere ñu sukkandikoo la it mu jébbal ko sëriñ bi li ëpp ci laaj yi fi daa ñëw itam seeni tontu lépp mu jébbal ko sëriñ bi mu féete woo njàngale mi féete woo tontu laaj yi daal di noppal Maam Mor Anta Sali ci lu bare bare bari. mu ne ci jamono yi nag jamono yi mu nekk ci daara ji di jàngale aka taalif aka mi ngi bind ay téere di bind ay tawastulaat ay ñaan di bind ay dénkaane. li sunu borom def ci moom nag ci xeeti kéemaan tàmbalee feeñ ci moom mu ne ni sawara nëbbu ci duju béy nga xam ne sawara dafay nekk te boo koccalee sawara wa tàkk te boo ko deful kenn du xam ne sawara nga ca mu ne noonu la mbirum sunu borom nëbboo woon ci sëñ Tuubaa jamono waay juróom boobu. waaye ñu bari tàmbali ko nag bàyyi xel xol yu bari tàmbali koo sopp bakkan yu bari tàmbalee wommatu jëm ci moom dongo yi bari tàmbalee dem ca moom ngir mu jàngal leen ci seen coobarey bopp. gannaaw boo xam Maam Mor Anta Sali moo leen daa yabal ci moom léegi ñu bari ñu ngi sax di dem ci moom te kenn yabalu leen ci moom. buur yi àdduna yeeg kilifa yu bari tàmbali koo bëgg a xam ndax ñu ngi koy dégg di sàkku ci moom la nga xam ne moo nekk ci waajuram. mu ne waaye du nangoo wax ak benn buurub àdduna du nangoo fekk benn buurub àdduna du nangoo joxas ak moom lu dul bu Maam Mor Anta Sali moo ko digal ne ko demal wax ak kee mbaa demal ca kee mu soog koo def ngir jëfe ndigalul waajuram da ciy ànd ak nag xëccoog xolam ndax du ko neex waaye ginnaaw sunu borom dafa digle ihsaan boobu ma la waxoon ci suñu digganteeg sunuy waajur mu ne loolu moo tax muy bësanteeg xolam ba jaxasoog buur yooyu di wax ak ñoom bu ko bàyyim kem ne ko bàyyim digale. loolu nag lu jafe woon la ci jamonoom ndax jamonoom mel na jamono yi rek nit ñi nga xam ne ñëpp daanaka seen yitte ñi ngi koy def ci yittey àdduna kenn ko ne bëgg àdduna bëgg say mbiri àdduna lijjanti ko. Sëñ Tuubaa moom ci jamonoom te daa amagul fanweeri at boobu wala soriwu ko tàmbalee daw àdduna ak buur yi àdduna yi nga xam ne àdduna jëpp a ngi ci seen loxo. moo tax ñenn ci ñoom sax daa ko jiñ defe ne daa wérut yaram mi daa naqari ba tax mu tefa taalifun ca xaalu safihun jooju mu waxoon. am ñoo xam ne dañ ne kii dama defee ne nañ ko bàyyi rek ba ci kanam àdduna da koo jàppagut ñoo xam ne leen daa wax. man waaye diir bu gàtt rek kàttanu mat ba mu amee ci sunu borom def ci moom tàmbalee feeñ ci moom ñu xam ne kii dafa am lu boromam def ci moom loo xam ne defu ko ci kenn. màndargay wilaaya tàmbalee feeñ ci moom ñu tàmbali koo bàyyi xel ragal koo xam ne sax moom lañ gën a ragal sax ci waajuram ak ci mboolem borom xam-xam yi jamonoom boo ànd ak ay atam yu néew waaye bàyyi nañ xel Sëñ Tuubaa waggar koo xam ne waggare wuñ ko sax Maam Mor Anta Sali ak li muy doon gone. loolu itam sëñ Basiru nett na ci noonu ñu ko waggare woon ñoom buuri àdduna yi nga xam ne Maam Mor Anta Sali sax defuñ ko woon noona. mu ne buur bu ñuy wax Sàmba Lawbe nettali na ma moom sëriñ bi sax moo ko nettali la wax ne sëriñ bi nettali na ma ne ma bu Sàmba Lawbe mi nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor yi am na bis boo xam ne ñëw na ci Maam Mor Anta Sali ba mu ñëwee ci biir néeg Maam Mor Anta Sali mu toog ak moom ci kaw lal bi Maam Mor Anta Sali woo sëriñ bi mu ñëw ba mu ñëwee Maam Mor Anta Sali ne ko Sàmba Lawbe mii dafa bëgg nga ànd ak moom dem këram doon xaadam di ko atteel ni ma ko nekkeek nijaayam Lat Joor nijaayi Sàmba Lawbe la. ma ne ko baax na ba mu génn daal di génn ndànk dem ndax ni ma la waxee woon teggin yi mu amoon digganteem ak baayam tax na déedéet du ko wax waaye mu dana ko baax na ba mu génn. nee na ma dellu sama nekk moom sëriñ bi ca kër ga ne ci sama njàngale ndax boobu day jàngale ci biir daara ji ni ma la ko waxee léegi ba buur boobu génnee Sàmba Lawbe romb ma fekk maa ngi ci
keppaarug néeg bi di jàpp toog ci benn der di jàpp. nee na ba mu ñëwee agsi taxaw tiim ma wàcc der bi sànni ko ne ko toogal waaye nee na nanguwu ca toog ci der bi moo ko lalal di sama der nanguwu caa toog ñemewu caa toog. sëñ Basiiru ne xoolal lu yéeme lii mën a toog ak way juram ca kaw lal ba te ñemewut a toog ci derub sëñ Tuubaa bi mu ko sànni ne ko toog fi. ne loolu mooy lim la waxoon sànq ne la demoon nañ ba waggare ko noo xam ne sax waggare wuñ ko way juram. mu ne naka noonu nee na noonu nag Sàmba Lawbe daal di baamu lam sàkko woon ne ko li la sa baay waxoon ci biir rek laa lay fàttali dama bëgg ñu dem nga nekk sama cheikh di ma diisoog moom ci wàllu diine di ma àtteel. leen sëñ bi nee na ma ne ko mënumaa dem bàyyi donga yi nga xam dañ fay ñëw di sàkkoo xam seen mbiri diine mënumaa dem leen fi bàyyi loolu xalaatuma ko. nee na buur ba daal di ànd ak moom ca loola waaye yëkkati benn naaru góor wu rafet jox ko àddee jox ko sëriñ bi. nee na ma nangu àddee ja ngir maslaa ak moom waaye ba mu demee fekk na am na ñetti jullit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi sàkku ci moom benn bor. ñetti jullit ñi ngi koy topp di ko fayu bor bu mu leen amee moom Sàmba Lawbe te fayu leen ko. ñetti jullit yoo xam ne kenn ku ne ameel na la téeméer mu war a doon ñetti téeméer te fayu leen. nee na ma digle ñu jaayal ma fas wi mu ma jox ne ñu jaayal ko fas wi ci ñetti téeméer mu jël ñetti téeméer yooyu séddale ko ñett ñooñu fayal Sàmba Lawbe borom boobu. nee na ñoom ñëpp ñu sant. sëñ Basiiru teg ci ne sëñ bi ba may nettali def ne ma ba fii may waxee yow Sàmba Lawbe yëgul loolu yëgul ne jamaa jaay fas wa fayal ko borom yooyu. kon loolu it di dellu ci sàmmoom nga xam ne noonu mu bañoon di jaxasoog buuri àdduna yi noonu la bañe woon di jëfandikoo lenn lu jóge ci ñoom. kon defe naa ne xatuk waxtu wi ñu mën a yemani foofu rek ba dellusi waat ak jàmm ci beneen xaaj bi insha allahu taala. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi jërëjëf ci déglu bi nu doon déglu ñu nekkoon tey àndoon ak sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Bass Mor moom soxna Faty Dia moom Cheikh Mamadou Bassir ñu gën koo xam soxna Jabaara moom lan àndal ci Minanul Baaxil Xadim ñu nekkoon tey ci ñeenteelu xaaj bi. ñu ngi leen di diggaat beneen xaaj bi muy xaaju juróomeel bi yal nañu ko yàlla fayal moom Serigne Abo mi te fayal nu Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne moo liggéey bu mag bi jëmale ko ci sunu sang bu tedd bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaamaaleykum wa rahmatullah